bëgg nañ leen gars yi bëgg nañ leen cher abonné ñu leen dalaat seen vidéo bu bees bi tey nag vidéo bi dañ leen indiloon problème bi nga xamante ne ñu bari gis nañ ko tey seen application AXBET mooy problème mu dépôt bi problème mu numéro bi dépôt Orange Money bi nii lay def suñu bësoon tamit dépôt Wave nii lay def. donc yow mi nga xam ne am nga problème bi xam nga say xarit yi am problème bi maanaam yaa ngi ci groupe yi nga xam ne yaa ngi gis nit ñaa ngi partagé naan problème bi am nañ ko luy solution bi mën nga jël vidéo bi nga partagé ko gars yi ñëpp jot si parce que ñëpp mën a def dépôt parce que ñun loolu mooy suñu taxawaay maanaam suñu amee problème ñu indi leen ay solution ngeen mën ko résoudre ñu mën ko résoudre mais problème bi yéen solution yi su ñu koy indee yéen war a jël partagé affaire yi pour ñëpp mën see jot nga xam ne affaire yi dootul nekkati problème donc yow mii seetaan vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga partagé vidéo bi képp koo xam ne kuy jouer AXBET parce que problème bi tey ñëpp la ñëpp bari na si gars yi ku nekk dañuy contacter naan problème bi léegi nag da nga leen woon problème bi nu koy gérer ñaari option moo am première option bi si marché wul da ngay dawal deuxième option bi boobaa obligation la te day marché force donc première option bi c'est facile donc yow gis nga ne yow yaa ngi sa application AXBET muy AXBET bii nii général bi bii mi ngi nekkoon si léegi mooy bii mooy général bi fi nii nekkoon léegi maanaam fii ngay amee problème mu def dépôt yeeg yooyu noonu léegi il suffit que nga désinstaller boobu noonu mooy bii nii léegi nga télécharger AXBET SN lien bi maa ngi koy def ci description vidéo bi SN bi moo nekk nii soo xoolee am na différence bii ni see def genre nawel bi bii ni see def nawel bi mais bii gis ngeen ne amul nawel bii gis na mu ngi nii noonu kese la bii mooy SN gis da nga siy bind sax AXBET SN léegi donc du ko bii ngeen di télécharger SN bii nii bii lien bi mu ngi ci description vidéo bi léegi soo leen ko téléchargé def leen naan ma wan leen problème bi noonu la koy résoudre kon da ngeen di seetaan vidéo bu mu jeex pour ngeen bañ a juum ngeen bañ a am problème bii nii problème di ngeen mën a def dépôt sans problème léegi soo ñëwee fii SN baa ngi nii léegi SN bi da ngay ñëw inscription léegi soo ñëwee inscription nga jël par téléphone suivre leen bu baax parce que état bi dafa am solo moom moo lay permettre nga mën a def dépôt sans problème. léegi xam nga fee ne dugal nga sa numéro Orange Money soo si ubbaatee fee compte day bañ ci général bi parce que même application bi la donc numéro Orange Money boobu nga xam ne moom mooy bañ fële parce que ubbi woon nga si compte ba pare moom ngay ñëw ubbee compte fii nii day jàll day marché donc fii sa numéro Orange Money bi ngay ñëw def fii donc jarul nga ngay changer numéro bi bañ fële parce que amoon na fa compte bu fa ubbi déjà moom ngay ñëw def fii. mi numéro Orange Money bi day jàll day marché sans problème léegi soo defee foofu numéro bi ba pare da ngay ñëw fii nga bind ci code promo bi nga bind 1x tiré du bas wala su fekkee lii day metti ngeen bind BIG BIC 221 maanaam BIG bi en majuscule la waxuma la bind bu ndaw de xool leen baax waxuma leen bind bii de waxuma la bii de xam nga bind moo ko nii bii laa ko bindee nii bind bu mag bi majuscule amul espace 221 nga activer cage bii nii nga def ci kaw sa numéro Orange Money bi nga xamante ne moom ngay defee dépôt fii nii ci application bu bees bii nii mi AXBET SN bi soo ko defee soo validé di nga mën a def dépôt sans problème fekkee AXBET SN nga yoroon nga def dépôt mi am problème da ngay installer AXBET général bi. nga dugal code promo bi nga xam ne moo lay permettre nga mën a def dépôt sans problème mooy BIG bi 221 bi ak sa numéro Orange Money bi fii nii loolu kese nga fiy def bii mooy option bu njëkk bi lii soo ko defee day jàll day marché léegi deuxième option mooy lan maanaam fekki bi marché wul ñëw na tamit ne fii am nga fu compte déjà boo xamante ne ubbi na léegi xam nga nooy def da ngay ñëw fii nii lien bi naa ci def application bi ñuy wax LionBet application bu bees la benn bookmaker la am na dépôt Orange Money am na lépp lien bi naa ko def ci description bi soo bëggee LionBet léegi fekkee maanaam bee marché wu léegi bii ngay ñëw application bi naa ko def ci description vidéo bi moo nekk nii léegi soo téléchargé LionBet ba pare ñëw léegi soo téléchargé LionBet gis nga LionBet moo nekk nii moo AXBET ñoo xaw niroo mën nga def dépôt Orange Money sans problème donc fekkee AXBET bañ na def dépôt bi yow ñëwal nga installé sa LionBet nga mën a def sa dépôt Orange Money sans problème. te bii moo gën a yomb sax man su ma doon conseil bii laa leen conseil ngeen def parce que bii moo gën a facile donc da ngay ñëw nga installer application LionBet mu ngi ci description bi lien yi naa def ñaari lien
ñetti lien lay def ci vidéo ci description mooy lien bu njëkk bi mooy sama lien canal Telegram bu njëkk bi. bu ci topp mooy lien 1xBet SN bi ci suuf a suuf mooy lien Lionbet ngeen di installé application bi soo duggee ci application bi nii ngeen ñëw inscription soo leen ñëwee inscription nii léegi bii mën nga jël en un clic nii ci kaw su la neexee wala soo neexee nga jël par téléphone yaa xool bu la neex soo neexee nga jël par téléphone moo gën a lool léegi soo jëlee par téléphone même chose nga jël sa numéro Orange Money bi parce que fii application bu bees la nga dugal fi du am problème léegi soo ñëwee soo dugalee sa numéro ba pare numéro Orange Money bi ngay defee dépôt nga dugal ko foofu léegi fii tamit dafa am code promo à part am bokkut ak code promo 1xBet bi code promo officialisé par Lionbet bi moo nekk nii mooy AB 221 en majuscule bii nii lañ koy bindee AB bu mag la AB 221 en majuscule code promo yi en majuscule la léegi nga coché fii nii def sa numéro Orange Money ci kaw nga validé di nga mën a def dépôt ak Orange Money ci Lionbet sans problème tamit donc gars yi li moo nekkoon vidéo bi tey maanaam ñaari option lañ leen indiloon pour war leen solution bi noo leen def bu résoudre ko donc léegi ñu leen ñaan ngeen abonné ngeen partager vidéo bi surtout partage bi ngeen partager ko bu baax a baax ñëpp jot ci ngeen partager ko ñëpp jot ci parce que gars yi soxla nañ ndimbal ci problème bi moo ñu ne nañ def vidéo instant yi vidéo sax préparé ñoo ñëw rek def ko nii pour xam nga rek gars yi mën a jouer parce que Boxing Day yi ngi ci quoi pour ñi nga xamante ne tamit bëgg nañu coupon sama canal Telegram mu ngi ci premier lien bi deuxième lien bi mooy lien 1xBet SN bi troisième lien bi mooy lien Lionbet bi donc gars yi ñu ngi leen jox dig daje ci fan yi ñëw incha allah.